yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi. bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour donga di Serigne Diop Taalib Bamba donga Serigne Cheikh Diaw Mansour moo leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal Serigne Cheikh Diaw Mansour xalifa Baye Serigne Diaw Mansour ak Cheikh Mansour Diaw suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal Cheikhul Khadim mu defee ko ni mu ko bëggee tànn ko rakkam yëpp ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp ak taalibe yi su ko defee comme niñ leen ko diggee woon ci seeti yi nga xam ne ñu ngi koy seeti mag ñi nga xam ne ñoo àndoon nag Baye Serigne Diaw Mansour tey ñu ngi fii ci kër Baye Gora Sour ñu xamoon diggante moom ak Baye Serigne Diaw Mansour bokk ca mag ña ñu ànd ak communication bi nga xam ne mooy section bu Touba Serigne Diop Taalib Bamba jiite ko fekkoog Serigne Ndiaga Diaw mi nga xam ne moo jiite communication bu international tey nag ñu ñëw fi ci ndigalam waaye ci ndigalu Serigne Mame Gor Diaw mi nga xam ne moo jiite international bi nga xam ne mooy bu kër Baye Serigne Diaw Mansour di liggéey bi yëpp aju ci kawam mu jiite lépp ñu fekkoog Serigne Khadim Sour ci ñi nga xam ne ñooñu nekkal ci techniciens yi ak Serigne Mame Gor ak Serigne Mor Diop ñu fas yéene ñëw fii taataan ay kaddu yoo xam ne dana jóge ci Baye Gora Sour waaye ñu feggoog Serigne Oustaz Thierno Sour mi nga xam ne moo jiite culture bu waa kër Baye Serigne Diaw bu international bi feggoog Serigne Cheikh Anta Yadd mi nga xam ne moo jiite bu section bu Touba. gannaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi di sant Xaadimu Rasuul di sant it sunu wasila Serigne Cheikh Diaw Mansour maanaam mbooloo mi fi teew ñëpp it nag mbir mi rëy na ci man lool ndax la tax ñu jóg ba boole ma ci am yaakaar rekk a tax yaakaar jiit yàlla bu tas liñ ciy wax it lépp loo xam ne jàdd na ci it dañ xam ne yéene wuñ ko ci dafa fekk ne xëy na am na ci yooyu mbetteel moo ko waral walla jataay ba nam ko war a toogee mayewu ko waaye nag suñu saña nit lépp dana tegu ci aw yoon maanaam nag man Modou Sour mooy sama wayjur wu góor soxna Maguette Diaw di sama wayjur wu jigéen yaakaar naa soxna Maguette Diaw ku xam Mor Diaw ca Daaru Rahman nga xam ne keroog ba Baye Serigne Diaw di dem Daaru Rahman di gori Daaru Rahman ca mbooloo ma takk woon ànd ak moom gor dëkk ba ñu sanc ko mu yëkkati village su dëkk ba teg ko ci loxoom jàpp naa ne ba bisub tey ji ci seen loxo la ne kooka moo jur sama way juru jigéen mu defee fa léppam bañ jox ko sama way juru góor muy Mouhamadou Sour moom it di doom ci Ablaye Sour Ablaye Sour moomee it ku ñu wax maam Mansour moo topp ci moom ñu dëkkoon ca kay foofa it maanaam kër gu mag la woon koo xam ne këru wàccuwaay la woon ci biir kër Baye Serigne Diaw yaakaar naa ba Baye Serigne Diaw di taxaw fekk na maam Mansour maam Ablaye Sour fekk na moom mu wàcc waaye maam Mansour ma nga xam ne moo dese woon njaboot ga te téye ko lépp yaakaar naa lépp loo xam ne Baye Serigne mës na koo joxañ la tàmbalee ci sëñ Sayer ba agsi ci sëñ Saam ba ñëw ci Baye Serigne Diaw yaakaar naa ne dara ump leen ci ndax mag ña takkaayu woon bu sëñ bi ne ay ci ñu ne ay ca bu ne toog leen ñu toog yaakaar naa ko xam Mansour ci lii kër sëñ bi koo ci tudd Mansour dana ko xam
kenn du ko laam-laamle gone yu ndaw yi sax xam nañ ko ndax dem nañ ba nga xam ne biñ dee wut ay kër fii ci Touba kër gim ko jëkk a jox ba seeb sëñ Abdou Khadir boobu la ko daggal 100 mètre ñu di ko takk ay saret di sëf ga tax di ñëw di ko sàkket su màggal jotee ñu jël saret yi takk indi sarsey ga tax yi mag ña wàcc dëkk ba suñ noppee Baye Cheikh Sour Baye Thierno bi moo doon xalifa ci mbooleem ñi topp ci Maam Mansour lépp aju ci ay loxoom mu di ko doxal foofee la ñu daan màggale ba ñu demee ba yàlla dogalit doomi sëñ Tuubaa soxla foofa it ñu di ko randal ña ngi ko nattalaat 100 mètre ca kër googee nga xam ne fa la Bas Fall dëkk tey kër googee nun ñii lañ ko nattalan 100 mètre jox na ko nu miir ko ba mu def benn buntu kër miir bu gudd boo xaye booba bañ fay dëkk suñ genn kër googa moo fa ne ak bitigu Cheikh magi Bas Fall ji waaw Fallu déedéet Cheikh Oumy bitigub Cheikh Oumy boobee kër gu bitig boobu kese moo fa nekkoon ak sun kër gi kese moo fa newoon leneen nekku nuy def bu màggal jotee nu dajee foofee màggal su màggal jeexee ñu àndi ñibbi defe naa toolub àllarba it jàpp naa ne ku nu ko jëkk am ci kër sëñ bi amut ndax tund weenu dëkk day maanaam sunu bisub àllarba ñu war koo ji wala ñu war koo bay wala ñu war a déqi wala ñu war a naaf ku nekk ci tund woowu te xam dana la jaral nga bàyyi say tool ñëw ànd ak ñun liggéey ba liggéey ba jeex nga ñibbi te loolu ci suñuy kilifa lañ ko nàmpe booba it dañ daan def suñ béyee tool bàyyi sëñ jaw fee bu nu xëyee ci tool bàyyi sëñ jaw la ñu xëy bàyyi Cheikh Sour a koy jiite ñu xëy ne fa ne ca machine ba mi di jot tool ba doog a mat fas ya lu mu néew dana mat fukki fas di rombante ba midi nun ñi nga xam ne nooy gone ya fa nekk di tuut tànk yi ne fa ak suñuy mag Sëriñ Sour ak Modou Sour magi Cheikh Sour mais booba ñoo jiite àllarba ju ndaw ji muy ñu di ko bayal Sëriñ Cheikh mii booba Sëriñ Cheikh tànkam la daa yor ab saagam di topp kër yi buntu kër ak buntu kër gu mu yenn bu ëllëgee mu fanaani ca kër ga ca des noonu la ko daa doxe di topp taalibe yi suñu gontoo ci tool bàyyi sëñ jaw su ngoonee nu gont tool sëñ Seex su noppee nun kafe la ni tàngal tool sëñ bi it buñ ko xëyee ba wàcc jot ab añ la ñuy togg dañuy rey ab gàtt togg ay añ nit ñi añ su ngoonee nu gont ji ci àllarbay sëñ Seex gont ca suñu ca gontoo ba ngoon jot mu mat bis bu ñu koy jébbalee it noonu lañ koy jébbalee yaakaar naa nun moom xëy na jamono am num doxe waaye kër Baye Sëñ Jaw moom mënees nañu fa ëpp doole waaye jiituñu fa mbaa nga mën ñu moom ci cuureen ba mu daj yaakaar naa ku leen xam da nga xam ne loolu amut nu doxe ca loolee nag ba yàlla dogal nag ñuy ñëw ba agsi ci fii ci sama wàllu bopp nag ci mbirum sëriñ bi it ni ma ci dikkee maanaam fi mu tàmbalee la ma ciy jëkk a wax mooy booba maa ngi jàng métier mi amaguma permis ma xëyee sama kër maam Abdou Niang di dem ca garas ba di xëy keroog ba may dem maanaam ci mbiri xale yi ensemble jiin laa sol ndax boobu col moo xew moom laa sol yor naa it ceen yooyu nga xam ne moom lañ daan defar muy ceeni xaalis koo xam ne maa ngi ko liggéey la woon 2 junni ak ñeent téeméer dégg nga plaque yu xaalis yooyu it bi nga xam ne moom laa ci amee woon maa ngi ko liggéey la woon 3 junni ak juróom-benn téeméer ca yooyu jamono ma xëyee ca kër ga nag sol takk samay dàll di waaxu jaar ci télé bi bàyyiwuma xel sax ci ne danaa romb kenn ci télé bi man damay dox noonu rek bay tolloog buntu kër sëñ Mor Mbay Siise ndeke bàyyi sëñ bi mi ngi toog noonu ci buntu kër soxna Ami ñu tegal ko piliyaan bi mu jublu penku
waxtu 8 heures bi ma demee ba koy romb mu ne ab xale dabal ma kee di dem ne ko mu wuy si ma kooku tàpp ma ci ginnaaw ma geesu ko mu ne ma wuyul kee toog ca bank ba ma daal di wëññi ko bi may egsi ci moom maanaam ni ma bett tax na dal yi moom tekki naa ko summi ko waaye nag ceen yooyu ma yor moom mënuma koo dindi ndax damaa yëg dafa maa bett ma yegg si jox ko loxo mu daal di jël baaraamam lonk ko ceen gi ne ma lii ma ne ko waaw mu ne nii ceen gi ne ma lii ma ne ko waaw mu ne ma ñaar yëpp na dañ ma ne ko waaw mu ne ma bi ma la séenee day xàmmeewuma la woon ndax da nga ma doon nuru ab tubaab ci lii la ma wax keroog ma ne teg mu ne ma lépp looy nuru lu nag léegi nga doon loola soo demee lii na dañ bisub keroog boobee mu ma ko waxee ba bisub tey jii fu ma solee luy nurub ndax keroog ba ñibbisee mbooleem yëre ya laa ci amoon keroog laa ko maye mbub mu tàmbali di sol lépp lu ma sol mbub mu mag a ci tege ba bisub tey jii mbaxane yi moom jaaruwuma ci woon di sol ay mbaxane yi gone yi sol yooyu moom dawuma ko solaale waaw léegi nag ba ñu bàyyi ko loolee nag ma xam ne yàlla xamal ma ne kat kon kii bàyyi na xel ci yow ndax ku toog nii rek nga romb ko di dem rek ak col ya na mel ak na jamono mel mu ràññi la kon kooku am na fu mu teg sa mbir am na it nu mu la tëye ndax bu du toon loola man war naa ko mën a romb ba jàll te du ma woolu mbaa du bàyyi xel ci man waaye kon xam naa ne xelam a ngi ci man léegi nag ma doxe foofu bàyyi loola continuer ca métier ma ba suñu borom dogalee may dox ba métier ma egg it ma toog bi ma toogee ñëw ci sama baay nuyoog moom waxtu timis ñu julli timis ba sëlmal sama baay toog nii tëdd nii man ma toog nii horaire bi jóge Mbàkke ñëw apprenti ba wàcc ñëw indi ab leetar daat ma koy jox ne ma yoway góor a suur ma ne ko waaw mënuma am ma teppi leetar bi jàng ko bi ma paree lemaat ko sama baay ne loolu lu ma doon ma ne ko ab leetar la mu ne ma fu mu jóge ma ne ko bàyyi sëñ jaw di moo ma ko yónni mu ne ma lu mu wax ma ne ko nee na damaa soxla de mu ne ma bu subaa kon na nga xëy ba ma xëyee ma dal di defar sama saak ci guddi gi ba ma xëyee ma daal dugg ci horaire bi daal di wàcc Mbàkke bi ma wàccee Mbàkke juróomi dërëm laa fay wàcc ci jumaa ji daal di dox wuti kër ga bi ma ñëwee baag si keroog mi ngi dajeek sëñam di sekk rijal bisub keroog la wàcc liggéey ñu denc ko ba mag ña kilifa ya dajee foofee ca mbaar ma bi ma ñëwee teg saab saak maire Nogay Fall ak Baye Njaw ñoom laa fekk ci kër gi ma nuyu leen ba yeggale ne leen ah ni yaay sëriñ de moo ma soxla woon moom laa doon wuy si nii yumpaañ Nogay na ma kon de dangay jàll fee ca kër sëñ Amdi mais fa lañ nekk dangay dem fekk ko foofu ma daal di jël saag ba bàyyi ko ci néeg Baye Njaw daal di dox ak sama tànk dem fekk ko foofu ba ma demee fekk naa ñu tegal ko benn tablier mu toog mu ne dangaa ñëwoon ma ne ko waaw mu ne ana sa baay ma ne ko ma nga fa mu ne ma ah kon leetar bi jot nga ca ma ne ko waaw mu ne ma waaw man de maa la soxla woon woolu la waaye dangay toog nag ba yitte yi mat nu dem ci kër ga ma daal di toog foofa ñu nekk fa ba kilifa yi dajee ba ñaan nu ànd ñibbisi ci kër gi dox ak tànk ñibbisi ci kër gi bi nu dikkee ci kër gi ñu lalal ko laltu gu mag dal di teg ab lal nii ci kanam mu daal di toog noonu ci lal bi daal di tekki laxasaay gi teg daal di ne dem leen wool ma seex waaw ñu woo sëñ seex mu ñëw mu ne ana ma jaw ñu ne ma nga ne mu ne ko ñëwal mu ñëw toog mu ne kii kat maa ko woolu woon ma ne ko waaw mu ne ma seen nga oto bee ma ne ko waaw mu ne ma damaa bëggan nga jël ko
téyel ma ko nu ànd liggéeyal sëriñ Touba ndax laaji Tabaski daa jot te defar nañ oto bi ba noppi sama xel nekk ci yow nag ma yónnee woolu la bëgg nu ànd ci nga téyel ma ko ba laajum Tabaski yi jàll ma ne ko baax na nem soob na yàlla mu ne ma léegi da ngay dellu ca kër ga ma ne ko man kañ jërut dellu ndax maa ngi ak sama saak mu ne ma kon baax na léegi ñu toog ba ca suba sa mu ne jox ma caabi oto bi jox ma pièces yi ni ma àndal ak taala mbay mee ca Daaru nu ànd ma taal oto bi génn ñu dem station bi def entretien sol essence ñëw taxaw mu daal di woolu màggat beey booba màggat beey mi ngi ci kër sëñ Yàdd Gee ak taala mbay am na ñeneen ñum woolu dama jàppatu daal ndax dafa xaw a yàgg ñeneen ñum tànnoon ñum booleeg ñun waaye boole nañoo lu mat ñeenti ndaw daal yoo xam ne ñoo ñuy dimbale ci liggéey bi mu daan ne bi sëñ Cheikh ñëwee toog ñu añ ba noppi mu daan ne Cheikh mu ne waa mu ne ko da ngeen di ànd nag dugg njàmbur ngeen wër ko laaj Tabaski te bu leen fa yàgg kër gu ngeen dem nag bu yitte matee ni ngeen jàll ca kër ga ca des ndax dëggante bi daa xat te fi ngeen wër daa bari ñii nag dama ko teg ci oto bi pour su ngeen demee ba am jafe-jafe ñu dimbale leen ndax gannaaw ki may yebal xaw ma miin na njaamur wala miinu ko moo tax ma wut ñii boole leen ak ñoom pour bu oto bi amee jafe-jafe ñu mën leen a dimbale. ñu daan ne kon bisimilaay mu daan ne màggat bi mu naa mun a ko yow nag ñu yore programme bu ginnaaw oto bi yow yaay njiit li ñu daan ne waaw bisimilaay gars yi daal di takkaayu ñu ànd man defe naa bu ma juumut sax ne njaga faal mële ci la bokkoon déedéet njaga ami waaw defe naa njaga ami daal defe naa ci la bokkoon waaw ñun ñoo àndoon noonu keroog ba ñu dem ak Baye Njaga Mbuub ci ñi àndoon ak sëñ bi keroog ci la bokk ba yàlla dogalee ñu dem tamit wax dëgg yàlla sëñ bi fàggul nañu lépp ndax coono bañ doon séentu ca yoon wa nan demee ba nen dikkee wax dëgg yàlla ay xéewal rek la ñu defal benn jafe-jafe it amuñu ko ca yoon wa pënu sax peerut waxuma ak leneen te ba yàlla dogalee nuy départ sax maanaam amuñu ak wóolu ci man ndax ñoom xamuñu ma ba Baye Ibra Fall yàlla na ko yàlla xare àjjana te yërëm ko te jéggal ko nee na kii mësta dem njaamur moom ngeen xëy ba ko yóbbu njaamur mbaa dana mën a dem sëñ bi ne ko waa nañ jéem rek kon baax na mu nekk sëñ bi ne ko am na ñu ma ko booleel keroog ban départ jàkkaar naa Thielmakha Ngol lan wàcce tali bi dem Mbaar Seck ba nu fa jógee ñu wuti Cama jógee fa dem Mux ban jógee Mux ñu dem Kër Baraan dem Kër Balla dem Ngajalam dem Guy Mbët dem dëkk bu ñuy wax Ngembe Kër Caama Kase ñoom defe naa keroog wet googu foofu lan fa jeexale ban fa jeexalee nu wàcc si Kokki yandu Kokki ban fa yandoo ba ca ngoon ñu gonte fa wàcc si Daaru Musti ban ñëwee Daaru Musti yandu mbokkum sëñ Cheikh moomu doomi ndeyam ji fa lan yandu ban fa yandoo ba wàlli takkusaan nu départ egsi ci kër gi waxtu ñuy waajal timis wax dëgg yàlla bi ni ñëw maanaam fu ñu war a tegum xar rek teg nañ ko fa xar yu rafet yoo xay wute na ak léegi kër goo dugg dañ la ganaleem xar dañ la yeewalum xar booba noonu lañ fa doon doxe wax dëgg yàlla ma sant ca yàlla bu baaxit nag ndax yàlla defal na ma ca tawfeex joo xam ne nii xam naa yàlla la soob te neex ko mu doxale ko noonu waaye suuf sama dugg ak nañ ma fa dugale te kero laa fa ma sa dem kon xam naa ne kàttanug sëriñ bi ànd na ci ndax defe naa Guy Mbëtt de ban demee dugal naa ko ca kër gën jëman
ba ñëpp ne oto bi bisub tey lay doog a dugg ci kër gi saa ñu mësaan ñëw ci penc mi lañ koy gaare waaye benn chauffeur bu ko mës a dugal ci biir kër gi wëlbatiku taxaw départ te ñaanut loxo amut yaa ko fi jëkk a def bañ ñëwee it noonu la ko sëñ màggat nettalee bàyyi sëñ Jaw ba mu ne ay yoon wi nam nu ngeen ci def sëñ màggat na ko man de soo déggoon ne tey xaalis a ngi ci sa poos barki bàyyi sëñ Jaw ma wàcceel ko oto bees lii la ko wax keroog sëñ bi da caa teg na ko loolu laa yaakaaroon de bàyyi sëñ Jaw loolu la wax bisu keroog loolu laa yaakaaroon de mu ne ko noonu rek nag la demee kii daal loo ci dégg moom lim doon jàng mën na ko la ca war def na ko te gisuñu ci moom lenn lu naqari dem ak dikk kon loolu lépp cant googu dañ koy delloo sëriñ bi ak yàlla mi nga xam ne moo ñu teete dimbale nu ban amee ko noonu ndax mënoon naa bañ a amee noonu ndax woote ga ñu woofale ba ñuy wooyit booba xëy na xam nañu waaye miinuñu nu lool kon bu nu yàlla dajaleeg ñoom jëf ja nañ ko soxlaa ñu jëf ci jëf ju toll noonu kon loolu yàlla lañ koy sant gërëm ko ak bàyyi sëriñ mi nga xam ne bàyyi na ci xel bu baax a baax moom nag defuñu woon sax nag ab chauffeur ñun defuñu woon ay chauffeur ci kër gi ndax ab chauffeur ki ko jàppee chauffeur daanaka du ko boole ci dara nun nag nin doon àndeek moom li muy waxtaan ak ñun di ko wax ak ñun am na ñuy ànd ci yëf yi te du ko wax ak ñun ànd ak moom nag moo ma gënaloon ànd ak ku mën a doon ci àdduna ndax bu la dee yónni bu ne laa gasoil bi essence bi ñaata la soo nee téeméer la dana la jox junni dana la jox njëgu essence bi ber ko yëkkati xaalis ne la defal lii ci sa poos ngir boota bi paane yëkkati xaalis ne la lii nag boo amee sa yittey bopp dee ko ci faj moom noonu la daan doxeek ñun su yàlla dogalee mu yónni la fenn tamit nga génn mu ne ci biir kër gi boo demee ba dikk ba lim la yónni woon nga ñëw defe ko nam la ko waxee ba nga noppi dana ne la xoolal bool bee sab aña nga ne wala sab reer a nga ne da nga fekk attaay ak suukar di tege ci kaw kulli yow mi mustaamil kenn àq day joxe bay làmbatu poos yi di seet ba xam yor na lu mu jox nit wala yoru ko moom noonu la daan doxe waaye du xool li muy am par bis ku ñëw fi moom rek dana la jox wala bu la joxoon bu ne laa xaaral ba xam rek xamal ne yorul lu mu joxe noonu la doon doxe ak ñun ñu sant ci yàlla bu baax a baax nag ah xam naa ne nag wax ci moom it xaw naa jafe lool ndax Baye Sëriñ da doon kenn nit koo xam ne wax ju muy wax ak yow su woyefee loolu la nar a def soo demee ba xam ko nag da nga góorgóorlu bu baax ci ni ngay ànde ak moom man de lu ma ànde ak moom réccuwuma ko ba nga xamee ne tabaski yooyee dem nañ ca it ba sa borom dogal tabaski ya mat nu dikk wër Bawol ba mu daj ban dem ba nga xam ne libéré ji nañ ko Taïf ba def lépp ba dikk dama toog mu wooma ma ñëw mu woowaat sëñ Seex mu ñëw mu ne Seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko wata bii kat defar naa ko ba noppi waaye fa suma yéene oto bi ñu gaare ko ndax yitte yi daa bari te benn oto mënu la dox yitte yi te oto bii dafay am njariñ lool léegi nag dama bëgg oto bii ma teg ko ci sa loxo nga ànd ak góoram yi ngeen dem Daaru Raxmaan ngeen féete fa su ma la soxlaa woo la ngeen ñëw doxal ma sama yitte bu ma noppee ngeen delluwaat ak seen oto saa bu paanee loo mënta defar nga wax ma ko ma defaral la ko lu ngeen ci manit nag ngeen def ko ndax liggéeyal sëriñ bi rek moo tax ma defar oto bi daan ne ma léegi nag yow gannaaw danga am foo bàyyi ko woonin ma woolu nga wuy si ma doom nga ci kër gi ab taalibe nga ci kër gi ma woolu la am lu ma la bëgg a defloo teyit da am lu may warloo ak yow nga seet loo xam ne saa yo waxtu wa jotee ma jox la ko
dama bëggoon nga nu xalaat ci lool. ma ne ko man day jaw mu ne ma ne ko yow laa yaakaar tey ak ëllëg yaag sa njaboot di doom it ci biir kër gi yàlla dogal lii ma yëngu ci ba nga soxla ko mu ne waaw ma ne ko jomb naa taxaw fenn naan la bu waxtu jotee na nga ma jox nangam noo ko bëggee rek dana la ko defale noonu lépp loo seetit ba ma yelloog loola rek soo ma ko defalee doy na loolu laa tënkante woon ak moom waaye loolee ma tënkante woon ak moom it yàlla suturaal na ma dimbile ma ba nga xam ne xam naa bu fekkee laa ca bëggoon aw ma ko it sori naa ca lool ndax baa fa jógee ba bisub tey de musuma toog fenn sàbbat xonq wala ma soxla dara te sama soxla fajuwut mëstaam ma ne ci tuubaak ma génn ci beneen dëkk ci am dëkk bu ma dem lépp lu ma fa soxla su ma ko ŋaangee ci bërëb ab jàmbur dana ma ko defal loolu nag kon xam naa ne liggéeyu sëriñ bi feeñ na ci waaw kon xam naa ñu taxawlu foofu te sant ci yàlla bu baax nag sant leen yéen tamit lépp lu ngeen ci dégg loo xam ne jàpp ngeen ne dëng na mbaa jubutit ngeen xam ne loolu jubluwuma ko ci xëy na waxa kàllaama moo demee noonu rek waaye nag noonu daal la mbir mi demee waaw bàyyi sëñ Jaw daal yàlla na nu ko yàlla fayal boole gi ma boolee woon ak sëñ Cheikh ci wàllu oto bi it maanaam daa feddali boole gi ndax sëñ Cheikh man laa mës a dékk saay loxo ne ko aslamtu nafsi kon dafa feddali boole ga te moom it bàyyi sëriñ it noonu la doon doxe ndax nit bu doxewutan noonu bu fekkee yow sa taaw da nga koo jël woo ko mu ñëw kër gooy yandu nga ne ko kër gaa ngi nii kër gooy fanaan nga ne ko fanaan jotee del fanaan fii loo daan doxal sa bopp boo ko mënatut a dox ne ko demal doxi ko yaakaar naa kooku defe naa ne la ne ca kër ga fas nga yéene teg ko ci loxam woow yi doxin nag la dox ak moom te sëñ Cheikh nangu xol ba yaatu mu nangu ak njaboot te képp koo xam ne nii werante nga nangu njabootuk sëñ Cheikh kon xamoo sëñ Cheikh xam naa ko bu wér a wér ne ku ñemeeg njaboot la ku mën a joxe la te lum la jox war na ko ginnaaw lépp lu muy def ci àdduna ak njàmbaar moo ko gënal lu mu mën a am day defal bay defal ay jàmbur te man loolu dama ci am xam-xam yow mi mu jege sax mën nga koo ñàkk a xam waaye dana defal koo xam ne wallaay la sim bokkut ci kër gi mu sonn ci moom jëf joo xam ne su ngeen wéetee mu wax aqulaay taalaam dana la wax ci sëñ Cheikh loo xam ne yow mi ne ci biir kër gi xamoo ko woon jataayam bii nag ñun ñëpp nan ko gën a ñaanal yàlla mu yàgg ndax lii ci am nii sax tolofu munta ñàkk ci ab jaam waaye yor gi mu yor kër gi lépp ne ci loxoom lu mu liggéey la yoonu sëñ Tuubaa loo ci am da nga koy jaayante waaye duñ yëkkati rek may la ko wala ñu teg ko ci say loxo loola du wér waaye li nga liggéey ñaq ko ba mu egsi ci yow saa yoo ko téyee kanam lay jëm waaye dellu ginnaaw sëñ Cheikh nag da koo ñaq ndax fu mu teewal Baye Sëriñ rek mel na ne Baye Sëriñ a fa teew te diiru Baye Sëriñ yi musta taxaw fenn wala mu toog fenn wala nu ànd ba mu wane ne may diw ndax fu mu toog jataayu sëñ bi lay toog waxi sëñ bi lay wax lépp lu ñu ko fa joxit dërëm 15 lu mu mën a doon bu ñëwee dana tege ci loxob sëñ bi musuma ànd ak moom nag benn yoon it nu ñëw taxaw ci kanam sëriñ bi mu ne ko lu tax ma def loolu woon la lii te defoo ko kon loolu doy na ndam yor gi mu yor kër gi it man ba mu ko koy wax di ko jox ci sama kanam la lu ma fekke la mu wér ma peeg ne fii dana fi ñëw ku ko yéene dana ko am ku ko yéene dana ko am ndax da koo liggéey sëñ bi it ba mu ko waxee ci làmmiñam laa xam ne lii dana am te na mu ko waxee woon noonu la am bàyyi sëriñ ak ndigal moom da koy yandoo di ko fanaanoo maanaam ni ko nit ñi di jëlee nga xam ne dañuy nekk ba sëriñ bi wax ko ñu doog caa jéem moom du ko def moom buy nelaw sax day nelawaa leen ndigal li nga xam ne fu ñu ko fëggee rek maanaam amatul lenn loo xam ne lu muy bëgg ci boppam la mbaa mu di ko geesu
mbaamu am leneen loo xam ne da koy jéem a wutal boppam ngir dara lu dul bëggug sëriñ ba rek nam ko waxe ak nam ko soxlaa rek mu daal di koy jëfe noonu jëf yi nga xam ne nag maanaam jot naa cee ànd ak moom am na ci yoo xëy ni maanaam bari na bariwaay boo xam ne defe naa lépp sax mu ne su ko lim waaye nag am na tuuti rek loo xam ne benn la ci ndigal yi muy xelkom defe naa am nañ xelkom joo xam ne jàpp naa ne bu dul ja jëkk ca njërima it yaakaar naa ba ca topp lay doon bu dul ba ca jëkkit ba ca topp lay doon te ba ca jëkk sax nag laa ko teg ndax booba yàlla dafa dogal mu fekk ko mu am as tawatus boppam su mu amee ba mu ko amee léegi ñu dem ci sëriñ bi ca Taïf sëñ Mbàkke mu ne ko dama lay yebal Dakar nga ànd ak seex su ngeen demee ñu wutal la passeport yóbbu la bitim réew ba nga xamee ne delluwaat nañ Kër Bas wàcce sëñ Seex Kolobaan dem Kër Bas fanaan fa ba suba ñu xëy del si kër sëñ Mbàkke bi ñu agsee kër sëñ Mbàkke fekk nañ sëñ Seex di taxaw sëñ Seex it wax dëgg yàlla mbirum Baay Sëriñ bu xasee taxaw amatul yitte kenn du ko xaar ci dara fu mu ne ko nanaal fekk dana ko fekk mu taxaw waaye Seex ndax noppi ngaa it mësuma koo dégg ci moom saa yu ñëwee dañ ko fekk mu taxaw ñu daal di wàññi ko dellu bañ delloo kër ga ba ca suba sa ñu xeewaat Sacré Cœur kër Basiru sëñ Bas bi ñu yegsee ci buntu kër sëñ bi ci Kolobaan ñu fekk fa sëñ Xaadim Moodu Baara mu toog lal ak basan gu mag teg kafteeri café di xelli ñu nuyoo ak moom bi ñu nuyoo ak moom ba yàggale mu daan ne bàyyi sëriñ sëñ Mbàkke deng ci biir kër gi mu kon de nan yegg ci biir siyaare ko soxna Maguette Diop lañ àndal keroog bi ñuy jub biir néeg bi fi sëñ bi ne sëñ bi daal ne suñu yeggee nag na ngeen déglu ndax lu mu wax suñu génnee ngeen mën ma koo nettali ndax kan man bu ma xasee toog ci kanam sëriñ bi su dee wax li muy wax duma ko dégg ñu daal di dugg ci biir booba Cheikh Ami Jawit booba mi ngi ci ñu dugg toog biñ toogee nuyoo ak moom jàmmante ba noppi sëñ Mbàkke daan ne bàyyi sëriñ man de démb ca ngoon laa toog sanc ba ci yàgg rek sama xel ne yar ci yow ma xëy na woon naa la seet si moom ba mu waxee loolu maanaam la noppee nekk ci jataay bi mu daal ne waaye gannaaw loolu ngeen doon lijjanti nag daa mel ne dafa am gàllankoor xam naa da nga koy bàyyi rek nu dellu Touba ndax sëñ Saliou dafa may liggéeyloo toolam yooyee ca Xelkom ndax daa mel ne gerte ga daa am ay kii yu fa ñëw yoo xam ne daal dañoo bëgg a yàq gerte ga te dañ leen a bëgg a puudar te bëggut ñu puudar leen mu bëggan nag ñu dem nekk ca mbàcc ma fii ak ay fan ndax fii ak koor sax soreetut ndax xam naa fukki fan ak juróom bu ko ëppee lim ko ëppee bëriwut waaye su ngeen ko fa amee bu fekkee matutit nu dellu si ci kër gi bu nu wooree ba wari nu delluwaat ca liggéey ba eggale ji ko kon bay boo ñu jéem a dellu ca jooje yitte rek ba yitte jamat su yitte jamatee rek ñu dellusiwaat ci mbir moomu maanaam keroog bañ ne bëreete foofa bi nu agsee marché asalem mu fekk bas ci bunt bi daf ne ko wutal ma oto bi dellu ca kër ga jëli bagage kër ga duma fa duggaat ab taxi la bas jël keroog fay ko 5 junni mu indi bàyyi sëriñ ma dellu ca kër ga
jël bagage yi sarse topp ci seen kaw bi may egsee maa ngi ko fekk ci buntu kër gi mu toog miima googu ci wetu jàkka ji fi laa fekk mu toog fi mu ne ñëw ngeen mun a waaw ma ne kon nañ xaar tuuti rek ñu waxtaan ak waa Touba te jàll Darou Rahman waaw ndigal moom ku ko am moom jërëtul ngay dugg ci ab néeg foofee la dajale mbooloo ma keroog waxtaan ak ñoom yab leen wax leen lam leen di wax daal ne ko ay ca nan daal départ ma daal di taal départ ñu wut si Darou Rahman keroog ba ni agsi ci buntu jàkka ji fekk nañ nijaay bas ñoom ñi ngi taxaw sama nijaay Cheikh Ali ma nodd ba yeggale bañ julli timis bay génn ñoo ngi taxaw ci buntu bi mu ferang laay biñ génnee mu ne ah da ngeen doon julli timisa ñu ne ko waaw mu ne man day ndigal daa yegsi ci sama kaw yaari ndigal nag mënee su koo boole ndigal li jàll nañ ko def ba noppi suñ noppee doog cee teg li ci des yéen nag da ngeen a tëla julli moo tax man ngeen a julli waaye man mën a gumaa julli loolu la leen wax ñu daal di dajee ñoom ñëpp mu ne ku am pepp na nga ko génne ku am xaalis na nga ko génne ku am lu mën a liggéey ci tool yi na nga ko génne ku mën a dem na nga takkaayu dugg ci liy dem ci guddi gi ñi mënta dem bu ñu xëyee bu ma jeesoo naa leen gis na ngeen wut pepp soq ko ñu wal ko ngeen indaale ko ndax ab yóbbal mënta ñàkk suñ demee nag ba dal ca tool yi doog a seet nag maanaam nu ñuy programme liggéey bi waaye ni ñuy def ba dem ci guddi gi moom amut xaar lu mën a génn na génn gerte it ku ko am na nga ko génne ndax su ma sañoon kat buñ demee xam naa tere ñu yëy ca gerte ga sax mëneesu ko waaye nag togg ko ci def ko ci cin moom fa ñaanuma ko yàlla kenn def ko fa te ku ko fa def defoo ko ci sa ndigal loolu la wax keroog gerte gi ñu doon ñeexe ci gerte gi waa Darou Rahman lañ ko jëlee ak dugub jañ fa doon lekk ak lépp ba nu paree ba mu santaane ba ñey def di def lan daal di taalaat oto yi nu départ keroog xel comme lan fanaani ci guddi gi keroog ba ni xur woon dal ban fay fareene 1h ci guddi jot na xëy nañ suba ba jant su kaasu café lañ mujje ba 1h ci guddi kenn ku ci dugal ci gémmiñam dara amul biñ eggee mu daal ne ndax ab bàccukaay ñëw na ci tool yi ñu ne yor nañ ay radu mu daal di jëlëb radu moom ci boppam daal ne ñëw leen ñu dem ca naaxu ba mu daal di yëkkati dóor ba mu am ab sumb gaa yi saax-saaxee naax bu foofa bàcc ko ci guddi gi bañ eggal mu daal ne waaw kon de fi mu ne gannaaw li nu sëriñ bi santoon tàmbali nañ ko mën na noo dem nag dallu soxna si defaral leen lu ngeen mën a mos ba nelaw tuuti fii ak fajar ñu mën a tàmbali liggéey bi ba nu jógee foofee ca naaf ba dellu si ba toog mu daal ne yéen ñi ma àndal ñëw fii ci tool yi nag na ngeen sant yàlla bu baax te xam ne Sëriñ Saliou xam na ne noo ngi ci biir tool yi Sëriñ Saliou xam na ne Baye Sëriñ Jaw mi ngi ci biir tool yi kon na ngeen sant yàlla bu baax ndax am ngeen lu rëy nii la ko waxee keroog nu daldi bañ noppee ñu daal fay mbaxal sotti ci gerte gi defar ko noonu rek gaa yi daal ciy mos ñu naan daal di tëdd bañ xëyee nag ñuy defar dal bi daal di commencé liggéey bi defe naa at mooma fukki fan ak juróom yi sëñ bi doon wax sax defe naa manqué na defe naa fukki fan ak ñett fukki fan ak ñaar yi jàpp ñett ya benn ba moom daanaka liggéeyuñ ko ndax liggéey bi mat na nu dal di bàyyi ko foofa ñibbisi te beneen sa nag lañ ca door a dolliwaat bojj dugub ja waaye xam naa ne diirub liñ nekk lépp loo xam ne jëm na Xelkom du ci geesu kenn mësta yónnee ci sëriñ bi nga xam ne mooy njiital dal yi nga xam ne lépp fa moom lay dajee day radu bu ñuy bàcc sax mosu ko faa yónnee ne leen sëriñ bi na ma ko dimbalee mësta am su noppee day wax yéen kat matérielu sëñ bi lan wut nañ matériel kon matériel bii nu wut nañ koy denc saa yu ne ay ci ñu ne ay ci waaye bu leen ko bàyyi fenn ndax matérielu sëriñ bi ngeen
fas leen ci yéene góorgóorlu ndax sëriñ bi rek a fi ne leneen nekku fi loolu yi nag moom ci wàllu googu wet moom dund nañ ko ceeg moom bu wér a wér ba xam ko ci maanaam daawunu toog fenn it ba añ jot nu xalaat añ wala reer jot nu xalaat reer fu mu nekk daal dañu fay fekk rek nu xam ne yàlla dogal na lii ci ñun ñu jëfandikoo ko waaye nag jant buñ ca bàyyi ko ba waxtu woo jotit nag ñun ñëpp suñu xol dana sedd